mbokk yi ba léegi yéen a ngi ànd ak seen bii di Gueweul Noble TV mu leen indil jaar-jaari Cheikh Massamba Diop Sam ak mbooleem borom xam-xam yi nga anti ni ñoo aju ci kër Cheikh Massamba Diop Sam ak Serigne Mahamadan Mbacke kon bu leen taaxeerloo ñu indil leen lii di waxtaan yi am solo yi ma leen di ñaan ngeen abonné te laal cloche bi ngir vidéo bu dugal ngeen mën cee jot yéen a ngi ànd ak seen bii di Gueweul Noble TV. Massamba Diop ñi dëkk ñu wax neex jama ci comité ruralu Ngandiouf arrondissement Niakhène département Tivaouane ci région Thiès. sëñ Massa juróom-ñaar ak juróom dund benn bis wala benn wax wala benn saa musu ko sànn ci dugub yàlla juróom fukki at ak ñaar ànd na ko sëñ Tuubaa yoo xam ne musta teg la saay juróom fukki at ak ñaar yoo xam ne musta teg ak la saay diggante mu sëñ da nga faral di dégg sax yaa sëñ Tuubaa ba mu wàccee mag ci lim bi lim waaye mag ñu dikkoon ci sëñ Tuubaa ne astaan de wóolal na wóolal te sëñ Massamba Diop Sam di ca kenn ñooñu musu na wàcc li ñuy firnde woon yéen ñëpp dégg ngeen 1925 te 26 ci la sëñ Massamba Diop Sam liggéey bi ko sëñ Tuubaa liggéey loo woon liggéey bu rëy boo xam ne moom bokk na ci mujj liggéey sëñ Tuubaa taxanale ko mbattom jalambaan kon xanaa sëñ Massamba Diop Sam musa wàcc ak Serigne Touba ba mu gisee Serigne Touba itam Serigne Touba li ko maanaam xam-xam bu sell bi ko Serigne Touba suñu borom jagleel mu jaar ci Rasulullah daal di ko ci tegal ne ko Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko barabu Massamba ku fa def fekk ma ku ma fekkul boo gënee da nga dajeeg man jëm fa wala boo fa ne jàng ma fekk la. Massamba Diop Sam magi baayam moo ko jàngal muy Maysa Diop ak Maabsa Diop ak Mëndu Besene ba ak Saaxari Soxna Ndiaye ñoo bokk benn baay Saaxari Soxna Ndiaye moo jur si Abdoulaye Diop mii sama waajur man mii buñ ko jàngalee ba mu wattu alxuraan teel ko wattu lool. jox mu jàngal ko xaan ba mu toll ci war a gindile waaye saa ñu jox ko Saaxari moom dox nag Saaxari moom fi la mootalee xam-xam fi la jàng xam-xam. fa la mottali alxuraan fa la jàng tàmba jàng xamam. nekkan koo xam ni ku mu layool yaay la ndax dëgg rek la ko yàlla xëy na ku dëggu la woon am na ay xekkam yu mu defa nag ku ñuy wax sëñ Mat Jaw Paxa mag ñi ànd nag moom ñoo ma ko nettali xam nga sëñ Mat Jaw Paxa dafa mën a jàng ba dañoo wax ne mooy sultaan xaarifiina sëriñ bi nangul ko xam-xamam itam mu yéeme lool nga xam ni ku ma sa tëreek bu la jàggee nga xam ne moom yëmu la kenn ci xam-xam léegi nag bi yàlla dogalee nag benn ñoon ko benn téere mu xool jàng téere ba yàgg mu gis ci benn baat mu ni baat bi du arab ñu ne ko téere bi Sëñ Tuubaa ko bind mu ne ko mën a bind rek du arab man li arab rek xam naa ko ñu daal koy woon sëñ bi ni ko sëñ ma jël nee na baat bi du arab sëñ bi xool ko leen wax la dëgg du arab turu ab dëkk laa du baatu arab waaye ab rëbb yàgg naa diir lu mu jëmul bi mu ko defee nag mu daal di mu si boppam dal di ni sëñ bi moo ma sànni ci géej gi sëñ Tuubaa ma sànni ci géej gi waaye bi ma ci sànnee yëgatuma fu lu ma gën a tooy sëñ Massamba dañoo wax ne daa baaxoon balaa wax day daas bañ yi mu daal di këj bañee ni ko ab rëbb de ab mool de lañu koy nawee du ngemb lu tooy la mu génn ci géej gi lañu koy nawee ne mu ni cell ba ak ma ko Massamba fa doon jël sa tontu li mu ne ko dama koo naaslu xam nga kooku daaneel na ko foofa njëriñ mi Maam Mor Anta Sali jóge Pataar ànd ak sëñ bi di ko santu biñ dikkee biñ tekkee bi mu ko tekkelee fas bu noppi ñu dem ci daara ja sëñ Massamba yor ab téereem nii mii jànge maanaam sëñ bi ni ko ma xool téere bi mu xool ko ni ko foo tollu tey mu ne ko fii la bind tey mu ne ko waxal ma dégg bi mu waxee nag xam naa wax ji daal leer lool ci moom lool mel ni ma ne ko baax na
maa di bàyyi bañ delloo booba mi ngi ci loxo yi sëñ Massamba Diop boobu mi ngi ci loxo yi bàyyi taxam bu ñuy wax saa xari jaxeer fekk na saa xari jaxeer moom nag ñooñu moom bokkal bàyyi da ciy gën di ndaw fekk ka doon wa juróom dëgg ñu ko sàmm may sene ba jiitu na ak saa xari soxna ak saa xari ak maam sene ba ak Massamba Ngom ñoom ñëpp jiitu nañ saa xari jaxeer moom nangu naa ci la am ñu maam Matar Maye moom saa xari ko jur moom mu ni ma saa bàyyi sax dañ koy ji ñu wàllu yu fekk na nag daa def defe yooyu ndax daa wax ay wax yoo xam ay xaraba ak kiraam yu bëri bëri la moo tax ñu sa mu ni ma saa bàyyi ñu koy ji ñu wàllu yu ànd ak lu mën a xaw daal moom ci loxoom la jógee ndam ci Sëñ Tuubaa ndax moo ko tàggu ni ko man de damaa bëgg na itam nekk na fa sëñ bi daan wax naan sëñ Ibra Kumba Sil wala boog sëñ Daaru Asan Njaay radiyallaahu anhu sëñ bi xëy ko ca këram ci njaareem nuyu ko ba noppi ñuy waxtaan ñoom ñaar ki sa góor yàlla nga ndax sëñ Asan Njaay moom sëñ Tuubaa la wax daa jubóog boroomam ñu waxtaan ba yàgg mu naa ne sëñ Massamba man de xam naa malaaka yooyu ñuy wax de raqiba kat de ñu naan ñuy bind yi wi kii bind safar. Massamba Diop digganteem ak Sëñ Tuubaa day loo xam ni dafa yàgg dafa bokkut ci li nga xam ni ci mujj gi la day ca njëlbéen ga ca ba ñuy fàkk yoon bi booba la Sëñ Massamba àndoon ak Seexal Xadiim. góor gi ma daal may nettali ma ni ma keroog ba fay sëñ njëkkee ñëw ànd ak baayam booba sëñ Massamba mi ngi jàng téere bi ñu wax Risaala nee na ci Risaala la ci la loolu nekk loolu góor gi ma tar maay moom nga nettali ci boppam. booba sëñ baa ngi jógee sëñ Maam Mor Anta Sali mi ngi jógee dëkk bu ñuy wax Pataar fële ca côté kër Amadou Yàlla foofu la jóge ñëw ci góor googu ñuy wax Mor Batoor Sarr moom la Maam Mor Anta Sali doon seet def ko far muy néegu ànd ak sëñ mag bi ak xasaayid moo fi ne biñ ñëwee ñu dal ci garab penc ga sëñ Massamba sëñ mag bi dem ci daara ja fekk fa sëñ Massamba Diop foofa lañ xamante sëñ Mor Anta Sali fekk dafa wala réewante woon ak sëñ Mor Batoor sëñ Mor Anta Sali nag boo daa ñëw Daaru Saam boo daa ñëw Saam day ànd ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa muy tuut tànk bi nga xamee ni sëñ Massamba gis na sëñ Tuubaa gis na sëñ Massamba Diop daa dem ba ca yoon wa nga xam ne fa la gisoon sëñ Massamba génn fa mu dem toog ci wéeru ci genn garab ba wéeru ci garab ga sëñ Massamba yor lu téeréem ba eggale bi mu yoroo téere ba eggale wàññi ko nag doon ñibbi seen sëñ Tuubaa kobas ko mu ñëw mu ne ko ndongole fuy dal bi mu ne ko naxi jama Jóob mu ne ko mu xool téere bi mu jox ko mu xool mu ne ko lii nuñ la ko waxee mu ne ko daal nañ ma ko waxee nangam lañ ma ko waxee mu ne ko des na ko waxee nangam da waaye nag bi nga xamee ni waxtaan nañ foofee ba sëñ Tuubaa delloo sëñ Massamba Diop téere bu sëñ Massamba wut si waat ni xëj nee na bi ko sëñ bi delloo téere bi rek moom nekkatul nit moo waral bi nga xamee ni dem na ba sëñ Tuubaa delloowaat Pataar ànd ak waajuram sëñ Massamba Diop daal di laxas ni damay fekk ganuk sëñ Mor Batoor Sarr ba mu dee Pataar mu laajte ko moom laajte wut mu laajte Moodu Mbàkke ñu ne ko Moodu Mbàkke ñu ko am dangaa jaawale am Mor Jaara ngay wax wala sëñ bi mu ne ko déedéet man kay ki may wax Moodu Mbàkke tudd ñaaree nag mooy ànd ak baayam ndax daa ñëwoon suñu dëkk ànd ak baayam ah kon de Moodu Mbàkke wax dëgg de mooy ànd woon ko noonu demal ci nekk see soo demee da nga ko fa fekk mu dikk nuyoo sëñ bi fay ko maa di jekk sëriñ bi jekk ko Massamba ne ko xanaa nu jàll sëñ ba nu ko mu ne man de yaa ma yëkkati woon ñu ko Massamba nga ne daa wax yaa ma yëkkati woon yaa ma yëkkati woon de ñu ko Massamba njaati gi lu amul añ amul reer ku ko surgu nooy def Massamba ne ko nu dëkk def gan defa nu dëkk def rek gan mën naa def bisimilah
ñu daw ànd wu ji reer fekk booba ca jamono li gën a ëpp ci dajam nekk muy reer bi ñuy reer ki nga xam ne mooy jëwriñ ji te mooy tibaate te moo doon ëllëg itam daa di wax ca kaw ni mbaa yëg ngeen ni ku sukk ndab bu subaa da nga dal dooñ lépp na ci yàlla mu baamuwaat ko ku sukk ndab bu subaa ak ku mu laax bu subaa da nga dal dooñ waaye de daal dem ñu demee sëñ bi wax ma sàmba ni ko ma sàmba kàddu googu xam nga ko tax mu ni ko ah Mbacke man mii gan waaye incha allah fas yàlla loolu dee waay sax de du yow de maa kat kooku kàddu googu maa tax may wax xam loolu wax yàlla dama ko mën a wut te moom la ma bëgg a def ko su ma sañoon defal ko nga loolu sa soxal sedd ji incha allah bu soo ba ma sasee yaa sas naa bay sawas dinaa bay sawas incha allah sàmm ni ko waaw incha allah naa ko bay noonu itam ci ne la ko yàlla dimbalee ba mu xëyee kooku def na la ma waxan sas na ko yaari sas mu ba yaar yëpp te wu mu jubal ca la suñu borom dogal mu jëkkante ca ñenn nañ waaye téewul taftal nañ ko ay baat ni ko dangaa waane waaye bu ndee duñ la sëdd duñ la nekk ci wàllu añ nga fas yàlla ñibbisi fekk na nettali nañ ma ni ma bis boobee nga xam ne ci la sëñ ma sàmba nuyoog sëñ mag bi dafa nafarkati maam Thierno rek la fekk ci daal fu nekk fekk moom la fekk moom te booba mi ngi bind mbëj ba mu ko fekkan mi ngi ci bopp Inima Sabilu sëñ bi di bindal ña fa nekk ci ak laa di bind foofu àll yi nekk yëpp bind ko ganu sëñ bi doy na waar ba mu jógee ca daara ca tool yooyu ba mu ñëwee sëriñ bi laaj na ko ma sàmba lu ñuy wax mu ne ko ah yàlla dogal na bay naa yaari sa yëpp de waaye lu ñuy wax kay laa bëgg a xam ah nañ ma duñ la nekk añ rek waaye yàlla dugg sax duñ jiitu ñu fa ba jëma nekk añ classe sàmba fa añ jafe naq fa añ neexe jafe fa wax bi fi tibaate Rasulaay jox ko ndigal ni ko koo gis te yéene ko ci am nga ndigalul may ko ci sëñ Massamba Diop Sam bokk ci ñu jëkk a mus ci xam-xamu sëñ Tuubaa boobu le fii ci guy at fii ci wetu armeel loolu sëñ Gànna wax na ko duñ ci tàyyi dama ciy def taalix rek waaye loolu leeral na ko ndax ba muy dajeek moom ñoom ñaar ñëpp ay ndongo lañ kii ndongo la ci waajuram kii ndongo la ci borom saam mi nekkoon fii muy sëñ Badou Badou Sam ñu dajee waxtaan sëñ Touba laaj ko mu wax ko fi mu toll mu mel ni sëñ Touba daa sàkk ci mbuusam musal sëñ Massamba Diop Sam sëñ Massamba Diop Sam taxamte ko xam-xam boobu mënatu tas xajoo beneen xam-xam bu dul boobu sëñ Touba ñu waxante fa lañ ca wax sëñ bi wax na ko ci Pastef sëñ Massamba Diop Sam am Pastef bu mat sëkk ci ni lii ko sëñ Touba ñamal ci xam-xam bii musta gis bu ni mel te buy dox ci àdduna dootu gis bu ni mel kon li des mooy takku ànd ak sëñ Touba ndax du xam-xam yii rek nag diggante xiilaa xaalaa xawlaa ne tërëddut moom boolewul sëñ Touba ak sëñ Massamba dafa am leneen lu leen boole sëñ Touba dafa wax ne waaytu ilman laa tura fil kutubi bal jaani min man xamaani biktubi waaytu ilman lam yakun fi sadri bi jaai man jaahada yow mu badri xam-xam boobu la sëñ Touba musal sëñ Massamba Diop Sam mu dellu dëxëj ab diir mënatu tam moom boppam ndax nit yàlla yi buñ lay jël bu Massamba Diop digganteem ak sëñ Touba day loo xam ni dafa yàgg mooy sëñ Touba dafa wax ne lu ma def ci sëñ Massamba xeeb ko
ndax bis boobee nga xam ne saa bu ma ko fàttalikoo lu ma def ci moom xeeb ko. daal di ko ci tegal ne ko Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko barabu Masamba ku fa dem fekk ma ku ma fekkul boo gënee da nga dajeeg man jëm fa wala boo fa ne jàng ma fekk la. looloo waral seen bi di Géwël Noble TV di leen digtal liggéeyub Cheikh Massamba Diop Sam